anbiyaa wal mursalin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen baal wàq bu baax te di leen baal tey ñaan suñu borom boole ñu jégal ni na ko baaxee defee ànd ak yéen ci waajtaay wi nga xamante ni moom la ñuy waajale bis bu màgg bi di bisub Sëriñ Mbàkke Madina tey jii ñi ngi fii ci kër Sëriñ Mbàkke Madina gi janoog jumaa ji fas yéene waajal bis bi nga xamante ne nii dëgmal nañ ko di bis bi ñu fàttaliku Sëriñ Mbàkke Madina nañ ko waxee léegi mu yemook alxamis ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru avril bi waaye itam di ñaar fukki ak fan ak juróom ci weeru kor wi incha allah ñu namm cee amal ay plateau yu am solo yoo xamante ne ni dañ ciy fàttaliku ji moom ju sell ja ngir man di jàngat ci jikkoom yu sell ya ci jamono ji nga xamante ni moom lañu ne démb comme ni ñu ko defee woon ànd ak Serigne Bassirou Seck mi nga xamante ne ni moo jiite commission culturelle ak communication bu kër Serigne Mbàkke Madina démb moom moo toogoon fii di ñu xamal lenn ci jaar-jaaram waaye lenn ci ak dundam itam ak aw askanam tey ji ñu fas yéene séq ak waxtaan jëmm joo xam ne duñ leen ko présenté ndax miin ngeen ko bu baax a baax ci ay waxtaanam yu am solo yoo xamante ni lépp di am njàng moo xamante ni kenn ku ko bàyyi xel ku ne da nga ci déggee jàngat mu am solo moo xamante ni moom lay def saa su ne muy Serigne Ahmadou Ndiaye Nguérane ñu fas yéene koo dalal tey jii ci plateau bi nga xam ne mooy plateau spécial waajtaayu màggal Serigne Mbàkke Madina incha allah. balay loolu rek ñuy dugg ci waxtaan wi dama koy nuyu bu baax moom sëñ Ahmadou di ko dalal bu baax ci jotaay bi nga xamante ni moom lañ koy dalale incha allah sëñ Ahmadou noo ngi lay nuyu bu baax a baax te di la ziara. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñoo ngi leen di nuyu te di leen di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram mottali ay naalam barakatu Cheikhil Xadim di ziar bu baax jawri ñuy daarul xuddus di sëñ Ahmadul Muxtaar di ñaan suñu borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam di ziar bu baax a baax nag kilifa ak barab bi di jëwri ñi kër gi di sëriñ Cheikh Mbàkke Madina ak mboolem njaboot gi mu bokkal sëñ Mbàkke Madina ñëpp di ziare bu baax waa fédération bi di leen jaajëfal ci taxawaay di ñaanal ñëpp yërmande suñu borom ak njëggalam di ziar mboolem bokki talibé nag kenn ku ne am nuyoo akub ziar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñu borom jox wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Ahmadou ci nuyoo bu am solo boobu mel na ne mbokk yi yàkkamte woon nañ lool émission bi tàmbali waxtu jamono yëpp ñu ngi doon woote ak envoyé message di laajte waxtu kañ lay doon ak waxtu mu mel ne kon tey ji agsi nañ ci jotaay bi nga xamante ne ni noonu lañ ko waxee woon léegi muy fàttaliku Serigne Mbàkke Madina ak mboolem yi nga xamante ne ni moom lañ fas yéene waxtaane ci biir jotaay bi démb ñu doon waxtaane askanu Serigne Mbàkke Madina ak gën ak àddunaam tey jii ñu fas yéene séq ak sëñ Ahmadou Ndiaye Nguérane ci Serigne Mbàkke Madina ak yar te kenn ku ne xam na ne bu ne wax ab yar buñ tuddee sëñ Mbàkke Madina dana doy sëkk misaal ci jamono kon sëñ Ahmadou laaj bi nga xam ne moom dañuy njëkk a laaj rek mooy fan ko jaarale ci wàllu ab yar moom sëriñ Mbàkke Madina ndax koo gis ku ñu yar ku mën a doon rek am na fu ñu ko jaarale kon sëñ Ahmadou. rajim bismillahi rahmaani rahim barakatu Cheikhil Xadim bokki jullit yi bokki talibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax di rafetlu bu baax a baax jataay bi ak doxalin wi ndax mel na ni daara la te gën naa yaatu daara ci anam ndax mënees na koo topp ci mboolem organes yi yëngu ci wàllu commune te mel na ni itam mënees na koo fàttaliku ci saa yu la demee ba mu soobaat la mën nga koo delloo siwaat di ca nafar loolu nag day bokk rek ci yaatal liggéeyu sëriñ bi ak itam yaatal njàngalem sëriñ bi ndax sëriñ bi moom li fi indi woon yonent yi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fi indi te wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin tey nag ñu tànn benn tomb bu am solo mu bokk ci wàccaay màggal gi ñuy defal sëriñ Mbàkke Madina te mooy bisub ñaan bisub fàttaliku bisub fàttalente ak soññe ñu tànn ci itam tomb bu am solo muy tomb bu yar nag day loo xamante ni mënta ñàkk su amut ci mbir da cay feeñ bu baax a baax ndax sëñ Tuubaa radiyallahu anhu biñ koy laaj ni ko ndaw luñ yarut dani bu màgget di mag mu xamadi nag loo ko bàyyee mu yàqu
kon dafay tegtale rek ni war na noo sonn ci sunu njaboot ngir yar leen. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag da doon wax ni adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, sun borom moo ma yar te rafetal na sabab yar. kooku yi nga xam ne yàllaa ko yar nag kooku loon sunu borom joxoñ ni roy leen ko. waaw mooy échantillon bi, huwa naazu wal mizan. yonent bi mooy nit, mooy nattuwaay bi. moom la nu sunu borom xamal ni su ngeen bëggee mel ni ma neex roy leen ko. moom la nu yàlla wax ni lu mu leen wax def leen, lu mu leen tere bàyyi leen ko. moom yi nag moom la sunu mag ñi doon roy ba jege ko jege goo xamante ni yéeme na, ba buñ leen jéemee niru ci aw doxin niru leen ci ay jikko danañ mel ni yàlla bëgg, ndax ñoom roy nañ ko ba faf ko doon. ndax day mel ni fu yonent bi tegoon tànkam ba mu teggee ba ca seen tànk tegee da caa yem kepp. loolu nag ab junj la boo xamante ni génération bii nu tollool lan bëgg nu bàyyi xel waxtaan wi, bàyyi xel sunu mag ñi. ndax course boo fekkiwul moom mënu ca rawante. kon bu ni fàttali mag ñi du caagi ni ñu rawante ak ñoom, waaye dañoo bëggoon comportement ya newoon ci ñoom ak jikko ya nu corriger suñu bopp. rawatina nag jamono jii nga xamante ni ci lañ toll. jamono jii nu toll moom bu ma doon misaal àdduna dama naan àdduna fi mu doon daa toll ci timis, mooy ba jant bi fenkee yàgg na ci timis la toll. kon jant bu socc la jëm. lëndëmuk timis nag day gën di ñuul waaye mënatu la gën a weex. moo tax ma jàpp ni jamono moom day gën a bon waaye mënatu fee gën a baax. ndax li fi jaar ci ñoo xamante ni bu àdduna doon jag mën nañ koo jagal, jàpp ma ni ci lii ñëwaat ñu ni mel dana ci génnaat. waaw ndax suñu borom sax mi wax sullatun minal awwalina la wax, mooy li mu doon tànn ca ñi jiitu la ko tànn. wa xalilun minal axarina, lu néew li lu tuuti la, li ci baax lu tuutee tuuti la. Sëñ Mbàkke Soxna nag daan wax ni booy wut référence xool ko ci biir suuf, waaye ñi ci kaw moom ku leen roy da nga juum. mooy kon ci koy yàqu na. wolof nag buy wax ak yow day mel ni kuy kañoo, ndax danaan fu ndox daan taa boo demee fekk fa tepp-tepp. ma ni loolu dafay tiitloo boromum xel, day tiitloo ku yor xelam di xalaat, dafay tiitloo itam ku xamoon dara ci démb. ndax tepp-tepp moom fajul aw mar, raxasut bool, te day tilimali sër, te ci ngiis la jëm. kon lu baax day wàññi ko ay yokkut. naga ni daa waroon a fekk fu baax daan ne dangaa war a xuus. waaw ndax sëñ Moussa doon wax ni fu lu baax ne kenn ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee nag ay defarkat a fa nekk. te mag ñi ñuy waxtaane jenn jëmm rek lañu woon. seen jikko yooyu yi ñuy waxtaane ñoom moom lañ indaale jamono. yàlla dogal itam ñu samp kër jaboot. kon ñu baree bari ñoo xamante ni ci moom lañ soqi ko, ñooñu ñëpp ba ci kenn ku ñene façon yéene ni kii ma fi indi nga xam ne moom la suñu borom jaarale ci man sama dikku jamono du ma gën, baax dana tasaaroo lool. te loolu rek lañ ci jublu, mooy fàttali ni am nañ ay royukaay, am nañ ay référence. yàqu-yàqu jamono waruñoo yóbbaale, waruñoo topp suñu bakkan, waruñoo topp suñu bànneex, waruñoo topp itam àdduna. waaw saytaane moom mbër la moo xam ne neexut a mucc, waaye kon it ñu làqatu ca ginnaaw borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan rek mu dox suñu diggante ak moom. kii nu ci jël tey dafay wuutu mboolem bokkam yi mu bokkal, ndax kenn mënta niru bokki jàmbur, koo gis ay bokkam la niru. suñ ko waxtaanee rek waxtaane nañ mboolem ñi mu bokkal Cheikh Mouhamadul Moustapha, waxtaane nañ mboolem ñi mu bokkal ëtt ba mu yaroo, bokkam yooyu yëpp kon ñoo bokk menn meew mu ñu nàmp. loolu itam li koy tax am solo rek mooy Sëñ Tuubaa daf daan wax ni boo amee ndey ju bari mu soow te muurewut, bu la nàmpalee ba nga fer, soo maqut suuf yàlla mën na la musal ci xiiwam. ñoom ñi nag ñoo bokk ci fuñ nàmpe da fer, te yàlla su moom dox na seen diggante ak jikko jooju, mooy dara soppiwu leen. loolu moo tax ñu mel melokaan wi ñu mel. su ko defee nag
mel na ni sëñ Omar tudd na ko léegi mooy démb waxtaane nañ ci aw askanam. askan woowu yi dañoo am parti bu mag a mag ci yar ko. nit boo ko bëggee yar danga koy tànnal ay waajur koy tànnal waajur tànnal ko ndey tànnal ko baay te ndey jaa ci gën a for baay mën naa mel nu ko neex waaye ndey moom sañu ko su bëggee indi njaboot gu baax waaw moo tax mu bokk ci askan woo xamante ni ngor ak diine lañ xam ci ñoom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana iyaakum wal aruqa fa inal aruqa dasaas maanaam bu ngeen di tànn na ngeen bàyyi xel bu baax a baax ñi ngeen di tànn ndax sidit dafay royaat looloo tax wala fii daan wax ni ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la képp ngay jur waaw te moom bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo ko dar ay échantillon lañ ci diina ji sëñ Daam Abdourahman mos na ko wax lu mel noonu waxoon na ko ni ko maam yi nga am maa ci gën a yaafuus te sëñ Daam koo xam-xam ne du yaafuus waaye daf ko doon soññi rek ngir moom mu gën a góorgóorlu gën a laxasaa yu fexe ba maam yooyu buñ ko jee gënit lu yàlla dogal lay doon waaye du ci yitte ju suufe ñu gis ni kon yar ba foofu la tàmbalee mooy tànnal ko aw askan mu ñëw jamono itam ñu jaarale ko fi ñuy jaarale doomi soxna te mooy yóbbu ko ca daara ja mu jàngi téereb suñu borom bi ñu taxaw ko itam mu jàng xam-xam ndax xam-xam làmp bu leer la boo xamante ni moom ngay niitoo fi ngay teg sa tànk ndax diine ay texte la du am xel te texte yi faw nga maîtriser ko moo tax ñu jàng alxuraan jàng xam-xam waaye loolu doo nga doyut biñ jàngee alxuraan ci xusnu ma ab fañ ne woon ca daara ja nekkoon fa ki bokk sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Abdou Assis Baara sëñ Modou Baara sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallou sëñ Modou Mayum sëñ Masamba sëñ Modou Gelongalum sëñ Omar ak yeneen ci bokki taalibe yi muy njaboot gu bari ñu leen doon yar foofa di leen fa tàggat bañ fa jógee soobu njàngum xam-xam yàlla dogal itam ñu am nag sens bu rëy rëy mooy jamonoonte ak sëñ Tuubaa mu doon koo xamante ni ku ko teg bët rek rawe na la loo xam ne ba àddunay tukki deetoo ko mënatoo ko dab ñoom ñu am sensu fekk ko jamono am sensu bi itam séq ak moom i jataay mu gis leen bokk ci moom mu defoo leen itam orienté leen maam wax ak ñoom fi mu bëgg nu jëm fa loolu doon ab jeexital bu rëy rëy boo xamante ni feeñ na ci seenu dund ginnaaw loolu itam seen waajur di Cheikh Mouhamadul Moustapha nga xam ni moom fu ñuy jaarale nit ku baax rek jaarale nañ ko fa bi ñu jàngee ba pare it da leen wax ni leen kaay leen jàng ma man xam ni jàng nañ téere yi loolu théorie la mu des pratique bi mu ni leen kaay leen nu seq ko mu nekk ak ñoom di leen sant ñuy def di leen tere ñuy ba sëñ Bakk man na daa wax ni ki leen yar dawul bàyyi dara mu jàll sëñ Muudu daf daan wax ni ku yar doo yërëm waaw ku yar doo yërëm parce que jamono ji liñ jàppee yërmaane loolu yàq nit la waaw mooy yor nit doo ko war a wax doo ko wax li mu war a def wala waxtu wu ci nekk bu defee ba pare nga wutal kow lay day gone daa xamul dara di ko wutali lay ba màgg ca loola boo ko bëggee jubbanti du demee noonu moo taxoon moom benn détail daawu ko bàyyi moo tax muy jaarale leen foo xamante ni notal na leen seen bakkan fexe na ba ñoom seen bakkan notu leen waaye ñoo not seen bakkan fexe na ba seen bànneex notu leen waaye ñoo not seen bànneex fexe na ba adduna notu leen waaye ñoo not adduna loolu nag li muy tegtale rek mooy regg la daa jafe waaw curtu jeeg cëpp bi lépp fi mu doon nii nit ñi dañoo regg te kenn yaru leen rek te lu regg bajantu nag lu regg bajantu
ñoom nag loolu lañ leen doon bañal moo tax jaarale leen fi ñu leen jaarale boole leen itam ak seeni nawlay góor yoo xamante ni nii ñoo bokk wàccuwaay muy waajur yi leen meññi benn lañ boole leen it ak ñeneen ñoo xamante ni ay sant lañ bokkut ak ñoom waaye gënuñu leen a jàmbaar ci diine gënuñu leen a ragal yàlla ndax dañuy doomi ku ñu yar ak doomi ku yare suñu wuutee rek am na ca ko nax morom ja waaw doomi ku yare ak doomi ku ñu yar su amee wuute ñoom ñaar suñu amee ak wuute am na ci ku nax morom ja maanaam am na ci ku defut la mu war a def moo tax boo gisee ñoom ñooñu ñu bokkaloon daara aw sant lañu wuute waaye gënuñu leen a baax ci sàmm seen ngor ak sàmm seen diine ginnaaw bi itam loolu doyut sëñ Modou génn na leen réew mi ñu tumuranke ji ndax daa bokk ci yar tumurankeel nit parce que mooy tax lu dal ci sa kaw nga mën a résister ba mën koo jéggi parce que àdduna ay pakki kese la waaye boo dee def lu ne la xoox nga daw ci aw xel ngay dëkk ndax àdduna dafa bari yuy tiitalaate yoo xamante ni daanaka rek mën na ni sëmm di niru jëmm waaye daanaka montagne glace la boo waxoo wuti ko ñaare buy naaju tàng muy seey waaye nag day raglu dafay mel ni jaani kawsu daa raglu waaye du màtte yooyu nag faaw nga am fit am cëslaay lu dëgër mooy tax nga mën koo jéggi loolu moo dal sunu mag ñi foofu lañ leen jaarale moo tax ñu teel a taxaw parce que ñoom ay Serigne Mbacké Madina 1913 la feeñ 13 nag soriwut te 34 fekk na seenu taaw gane àdduna kon teel nañ leen a sampal kër teel nañoo am responsabilité 13 ak 34 daanaka boo koy xool da ngay gis ni kon ay 19 ans lañ ko sampal kër nga gis ni itam ni 13 jooju yi la gane àdduna waaye 32 lañ leen ber 32 ak 13 boo koy xoolee daanaka da ngay gis ni ay 19 ans 18 ans lañ leen ber yóbbu leen ci ay barab yoo xamante ni jamono yañ leen fay yóbbu wuute na ak fii jamono toll waaye ñu toog fa ànd ak ña nekk ca barab ba di daan seen doole doyloo yàlla wakkilu ci moom wettili ko it suñ borom ba tey dëkk yooyu ñu nekkoon tey dëkk boo fa dem man ngaa daw ba xëx te doo génn dëkk ba te ñoom bañ fay dem booba metti na waaw loolu itam dafay wane rek jaarale fi ñu leen jaarale jàngal leen itam liggéey ndax askor bu bëggee moom boppam day nangoo liggéey yàlla nag mooy joxe waaye yow li la war mooy sabablu ñoom dañ leen a tàggat ci yëngutu lu ñu terale seen bopp di ca terale itam njaam bu dox ba agsi ci seen biir di ca terale itam koo xamante ni soxla da ko gaar te seenum xel nekk ci ñoom bu ñëwee ñu am nuñ ca taxawe loolu moo leen xiirtaloon ci liggéey doon nit ñu doylu itam yoo xam ne loo am lu mu bari la mën nañ koo muñ ndax nit nag li wér te wër mooy lim yor soo ko mënee muñ sab nawle waaw nit ku mën a doon rek lu mu yor su fekkee mën nga koo muñ sab nawle bu la jàppee nawle ab nawleem nga bu la jàppeetum nawle daa jóom waaye sab nawle waaw ndax nit ñaare soxlaam lay jaamu ginnaaw li nga yor mën na ko muñ nag mooy booy ba nga def comme nawle waxtaan doonoon itam nit ñoo xamante ni nii ci wàllu jaxasoo tegoon nañ leen ci aw yoon muy bañ ñi jàngee pare ka leen doon dénk muy mag mu Sëñ Tuubaa yar te mu xam jamono daf leen waxoon ni leen na ngeen defar seen jëmm ba ku leen gis xeemeem leen loolu dafay am solo trop muy nit day fonk boppam wax ni àdduna kenn du ko wacc àdduna am xel du ko wacc aw yaram du ko wacc moo tax ak wacc àdduna tekkiwut sol lu tilim tekkiwut sol lu xottiku tekkiwut itam sol loo xamante ni ku la seen ngay niroo kuy door a jóge hôpital loolu du ak wacc àdduna xol a koy bàyyi xol waaye aw yaram
du wàcc àdduna. loolu jàngalan nañ leen ko muy defar seen jëmm ba boo ko séenee rek da nga ko xeemee ma jaxasoog moom ndax ni mu def boppam. defar seen dëkkuwaay itam ba boo fa ñëwee naw leen seen dëkkuwaay. dëgg la jamono yooyu ñu doon dund ñoom xëy na demewut woon nii waaye boo demoon seeni kër da nga gis ni defar nañ seeni dëkkuwaay. ca dëkkuwaay ya jamono xewaloon ca jamono boobu kenn daqu leen ay néeg, kenn daqu leen ay kees nuñ ko dagge, kenn gënu leen a setu ëtt. maam boo fa dikkee da nga xam ni nit ñu bëgg seen bopp ngi nii ci ab organisation ak melokaanu kër ga. da nga xeemee ma toog ci kër ga ndax melokaan wa. waaye itam nag ñu waxoon leen na ngeen defar seen jikko nag ba ku leen miin deetu leen mën a bàyyi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko la ko suñu borom tagge. ndax léeg-léeg jamono ji da nga gis koo xam ne ab yow sol lu rafet boo ko gisee di ko yàkkaliku mën na laata yow ci bâtiment boo xam it da lay góndi ci bâtiment ba nu mu rafet. waaye bu soo yàlla bu ngeen jëflantee booy daw doo sol say dàll ndax jikko ja moo defaruwut. waaw mooy ñaari koo ci déyanteel mu senn, koo ci dénk mu lekk, koo ci waxal ay wor lay doon, ku ci àbb sa yëfit doo ci jotaat. maanaam melokaan yu wor yu bare bare. léeg-léeg ngay wax nit mu naal man damaa jég jigéen luñ ma dig duma ci jot. ma ni ko déedéet, ñi lay dig ñoo la waxut dëgg. waaw jikko yu yàqu la. waaw ana lan bu subaa boo ñëwee nangam te xam naa ni suba doo ma fekk, wala heure sàngam ñëwal sama kër te ma wër na ma ne heure boobu doo ma fekk. waaw kay ñoom nag defaroon nañ seen jikko ba soxla soo leen déy su fa nekkee ca saasa ñu daat la koy jox, bu fa nekkul ca saasa ñu la toogal bu yàlla dikkee léegi ñu daat la koy jox. wala ñu dalal la foo xam ne sax boo dee borom xel mu gàtt da ngay doubler soxla si, ndax da nga naan kii ni may toppatoo rus naa koo wax soxla si ma ne. da ngay doubler soxla si ba mu gën a rëy gomfale ko ndax wàccuwaay buñ la jox ci toppatoo la ak yëg la bàyyi la xel. loolu lépp nag mooy jëfandikoo rek wala xadd karam naa bànni aadama, muy teral gi nu suñu borom teral, ñuy delloo njukkal suñu borom ca teral nga jooje waaye du ñu toroxal kenn. loolu daal bokkoon na ci aw jaarinam, bokk na ci ay melokaanam yoo xamante ni nii jamono soxla na ko torop.